taalif ak jamono 31 biren damay jëndub bodi taali pitaar bu kenn naan ma kaay tëddi. soxna si yow xamoo ni ab jullit warul di def ba noppi soog a wax ne daa xamul. bàyyi ma waay te jéem a seeti koo defal moo gën sa yii nga nekke wax ji laa mënul. tal naa leneen lu dul di taali ay pitaar ba leen li ngeen di taal di ñot di muy saxaar. baa la gisee nga dëkke sol nga di dara laa xam ne yow ko dof nga xam nga yow grand àdduna lépp pasanse feetu jil ba ma danaa la yóbbu foofa jox la ak tama walla li xew ci réew mi may la saab xarit nga nekk nit jigéen ñi nekk say xarit. awma jotuk di seere ak di génn ak seeti jigéen ku nar lu bon du dox bëccëg di xool jigéen ba gis cëram ya daa xaraam di xool jigéen ba gis cëram ya daa xaraam ànduma ak ku yàlla soxlawul daraam ñàkk nga fay dayak ñeneen ñi mel ni yow yàq sa temps ba noppi ñàkk say nelaw tiital sa mbokk ki dëkkandoo yi ban ragal amul njariñ pitaar yi léegi comme fetal te dégg nan ni tëf ji am na kum rayoon li tax ñu jóg bañoon ko loolu lan gisoon. feetu amul lu ñaaw ne lépp day dagan te loo deful mu paase yow dangay xaran danaa ci léttu naa ci jënd ay pitaar juróomi junni naa ko paase dem Dakar jënd fa jiin di xaar 31 bi ñëw masol ko génn bis ba kay amul nelaw. dem jaamu yàlla la mooy li gën ci yéen te yéen bu ngeen xamoon da ngeen di sensé aw doxiin. li ngeen xamoon bu yàgg bokkul ak li xew doxal sa ndaw ne mag gi léegi sax mu ñëw. xamoo sa digg bi yegg si naam te at yi sax xamoo lu des ci fii nga joggi day surux. ay xale lan bu leen ñu fatt deewunu danan la wan ne lii nga nekke soof nanu. julli ji leen te tuubi sàkki leen sarax li tax ñu leen di aaya ñam wi daa forox. du tee ñu lekk yow bu dee dangay sëriñ maandoo la war sa wax ji sax amul njariñ bàyyi nu lii ñu nekke moo di lin suwaa demal sa kër nga waare maa ngi dem sa waa awma sa jot te maa ko def ka may digal du yow demal jubbanti yow sa doom jugal. ku jur sa doom yeroo ko am nga aw lëjal ëllëg mu màgg ga xeeb la daldi lay sonal ku nekk ab jullit te am njaboot na leen yaraat bu baax te ndaw ñi soppi seen doxiin di déglu mag ñi ak di toog ci seen jataay suñ ko defee ñu yokk mel ni waa Dubaay 31 bi bul ko feetu yow te bul bàyyi sa doom sa buntu kër bi yow tëjal 31 bi bul ko feetu yow te bul bàyyi sa doom sa buntu kër bi kon ubal. na ngeen abonné ci sun chaîne bi di seetaan dugg leen YouTube taalif ak jamono